بسم الله الرحمن الرحيم تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء mbokk yi ñoo ngi leen di siyaare di leen baalu xaq nag di baal àq ñëpp di ñaan suñu borom tabaraka wa taala mu jéggal ñu mboolem àq yëpp nag di dogal ngant képp koo xam ne suñu kàddu mi ngi doon agsi ci yow lépp loo ci dégg ak njuumte ñu ngi koy tuub di ko jégglu lu ci jub ñu sante ko suñu borom tabaraka wa taala di jaajëfal itam groupe yi nga xam ne itam naaf yi daana ca jàll di jaajëfal itam ñi ko daan estati ñëpp itam ñeen xam ak ñeen xamul ñëpp ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax di leen ñaan rek yàlla nañ ci dajeeg ngërëmal suñu borom tabaraka wa taala yàlla nañu suñu borom nangul suñu koor yàlla nañu ko fekkete ay ati at bi jaay seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lépp loo xam def nañ ko ci ak rëcc yàlla nañu ko suñu borom jéggal li ciy tuyaaba yàlla nañu ko suñu borom fulal te laqal ñu ko ba ak egut bi jaay seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam barkeb alquranul karim barkeb Seexina Ahmadu Bamba xaadimal Mustafa tey nag di guddik fanweeri fan bu fekkee ne weer wi feeñul mu ne guddik fanweer ga ku ca julli juróom benn rakka bu ci ne nga jàng ca fatiha benn yoon jàng ca qul huwa allahu ahadu ba saar wa jeex fukki yoon ak benn yàlla dana ko tabaxal kër ci àjjana mu ne ba tey tin ku ci julli ñeenti rakka bu ci ne nga jàng ca fatiha benn yoon jàng ca xul yaa ayyuhal kaafiruuna ak xul huwa allahu ahadu allahu samadu lu ci ne ñaar fukki yoon ak juróom nee na dees na ko musal ci sawara te dees na ko jéggal moo ki njege ñaaleem te buy jéggi siraat ne ak melax lay gaawe kon mbokk yi ñoo ngi dogal ngant ñëpp di ñaan rek yàlla nañ suñu borom def ñu fekkewaat ko ay ati at lépp luñ ci jaamu yàlla nañ ko suñu borom nangul lépp loo xam ne ay rëcc la yàlla nañ ko suñu borom jéggal te defal ñu ko aw yiw bi jaayi seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam barkeb Cheikhina Ahmadu Bamba xaadimal Mustafa